assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi beesalaat suñu nuyoo ci ñépp te di balu ñépp xaq te di baal ñépp xaq di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala yal na nu jéggal suñu mboolee mi rëcc-rëcc te it nangul ñu suñuy jaamu ak suñuy ñaan bi jaayi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi yumni shahr ramadan bii nga xam ni mi ngi ci sunu kanam insha allahu di ñëw ñu di ko séentu te ñun ñépp ñu war koo waajal ndax li nga xam ni làmboo na ko ci ay yiw ak ay xiiwal ku yeyoo ñu war koo waajal la lool. bokk na ci waajal gi nga xam ne war nañ koo waajal shahru ramadan al mubarak ñi nga xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala natt woon na leen ba ñu am ci ay bis yoo xam ni wóoruñu ko woon ñu daldi gaaw woor ko bu fekkee ñu wóoruñu ko ba léegi fay ko balaa ramadaana ñëw bokk na ci waajal wi li ci gën a am solo muy loo xam ni war nañ cee bàyyi xel bu baax ndax fan yooyu nit ñi nga xam ne suñu boroom teg nañ leen ko su fekkee ni def nañ lañu war a def mën naa am sax duñ agsi fii ak fan yooya te fayuñu ko ndax gàllankoor gi la suñ boroom teg subhaanahu wa taala ba mënoo woon a woor li jaadu woon saa yu gàllankoor ga teggi ko rek nga daal di fay bis yi ndax wolof yi dañuy wax naan te it mu nekk lu sax doomu aadama de ak ruuxam ni waru dal la mel kenn xamut fan lay doge segam almawtu laa yaati ila baxtatan dee du ñëw ci lu dul ak mbetteel kon nit ki wërta am jenn jaamu yàlla goo xam ne waroon na ko maanaam mu cay niigal bay ñëw ak moom ba fii saa yoo xamante ni la ko gàllankooran teggi ko na rek saa yu teggee ko war naa daal di gaaw jooxe bis yooya ndax xamul kañ la suñ borom subhaanahu wa taala di ñëw ak ay dogalam ci moom waaye nag ku ci yàlla nattu itam mu njikki ba ñëw ba fii war ngaa profité daal di koy fay ndax bokk na ci li nga xam ni mooy waajal gi gën a am solo muy loo xam ni war nañ cee bàyyi xel ndax wolof yi dañ koy tudde bor waaye du bor baaxoo nañ wax rek ne damaa am borub koor waaye du borub koor ndax bor moom mooy loo xam ni leban nga ko jëmm war ko koo delloo waaye lii nag jaamu yàlla gu la suñ borom teg la gàllankoor ba mënoo ko kon boo koy def nekkul da nga koy fay yàlla waaye déedéet sa bopp nga koy defal tudde guñ ko tudde bor moo tax ñenn ci nit ñi di profité ci diggante boobu naan du ma fayantoog yàlla bor fekk du fayantoog yàlla bor jaamu yàlla guñ la tegoon la gàllankoor tegu ci kaw ba mënoo koo def kon bu gàllankoor nga tegoo jooxeel jaamu yàlla googa waaye tuddul bor loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax bokk na it ci istidaad yi ñu fàttali koor li nga xam ne mooy tax mu sax ñu war koo def ñu bari xam ko waaye nag ñu fàttali ko saa yoo xam ni weeru Shaxbaan am na ñaar fukk ak juróom-ñeent war nañoo séentu weer su fekkee ñaar ñu maandu gis nañ ko booba koor day daal di sax te di ay jullit te maandu suñ ko su amut ñu mottali Shaxbaan fanweeri fan Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam leeral ko ci hadiis ba suumu li ru'yati alxilaal waftiru li ru'yatihi wa in ghumma alaykum fa akmilu Shaxbaana salaasiina muy wax joo xam ne bu fekkee ni ñépp tënku nañ ci ni ko Yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxe woon kon werante wii am ci Sénégal xam ne daanaka de koor gu ñëw yaari koor am
kori guñam yaari kori am kon du fi am bu fekkee ñaar ñu wóor gis nañ ko rek nañ woor waaye nag problème bi foofu la nekk ndax nit ñi ni ñu wóore woon ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam mel nañ ni ba léegi loolu mooy problème bi ba tax na da ngay dem ba yaakaar ni wala boog dafa am ñoo xam ne dafa mel ni dañooy jàpp ni weer moom waratu la war a mat fanweer ndax am na fi ay jëmm yoo xam ni bañ gëjee woor fanweer wala ñu gën a saxbaan gën a gij mat ci ñoom fanweer yàgg na lool fu mu amee juróom ñaar fukk juróom-ñeent rek ñu woor wala ñu wori loolu nag warta mën a nekk kon muy loo xam ne war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax beneen tomb bi bu mooy ñu fàttali farata yi nga xam ni shahr ramadan am na ko ndax kat dañuy wax ni nit ki lépp lu muy def jullit bi war na caa xam lan moo cay farata ak lan moo ciy sunna shahr ramadan nag ci ni ñu ko Cheikh al Xadim waxee ak maliki yi yépp yaari farata dong la am yaari farata dong la sahru siyaam am comme ni ko Cheikh al Xadim waxee siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani benn bi ci jëkk mooy yéene ñaareelu farata mooy lépp lu yàq koor nga bàyyi ko ñaari farata yi képp la koor am kon dafay baax tam ñu fàttali ko bokk na ci yi nga xam ne war nañ ko fàttali itam muy sunnay koor tam ci ni ñu ko sëñ bi jàngalee mooy ñetti sunna képp la koor am masnuunuhu salaasatun inda allabib taajiluna alfuturu min baadi alghurub wa saani taaxiru suxuuri laylan saalisuha kaffu lisaani xawla kon benn sunna bi ci njëkk mooy ñu teel a dog waaye nag ginnaaw bu jant so ñaareelu sunna bi mooy ñuy yéex a xëdd waaye nag balaa fajara fenk waaw li ay précision la ci ba tey indi ñuy yéex a xëdd waaye nag balaa fajara fenk li mu bañ mooy ngay xëdd ay 2 heures du matin wala ay 1 heure du matin déedéet négal ba saxara jot nga soog a xëdd beneen bi ci des gàttal làmmiñ wi ci lépp loo xamante ni amulul njariñ la ci yow ci ay wax ndax segam weeru fees dell ak ay yiw la fees dell ak ay xususiyaat la ngay nekk di wax mbóorant wala ngay wax leneen loo xam ne sa yoon nekku ca nga jànge ko alquran wala nga jànge ko xasiida wala nga def ko zikrullahi mu gën ci yow ëpp xiiwal lool tam ci yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ci hadiis ba ni min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi bokk na ci liy rafetal cam si ak njullitam lépp loo xam ne amalu ko njariñ mu bàyyi ko fa hadiis boobu rek bu ñu ko jëfandikoo woon yu baree bare yu ñuy def ci koor ci ay xeeti waxantoog wax yu amul njëriñ yépp danañ ko teg ci suuf ñu dellu siwaat ba tey ci waajal gi te bii yoon ñu sukkandiku ci waxi sëñ bi Cheikh al Xadim Cheikh Ahmadou Bamba moom weeru koor wi gan la ko tudde woon dégg nga ci mooy wax ci xasida gënaan yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi xayra dayf sax la ko gën a ko tudde maanaam gan gi gën ci gan ñi ndax mbooleem ñi nga xam ni door nañ ko fexeel ci jamonoom mujj na ñoom ñëpp ñu regretté am ay soxla yu leen doy sëkk ba nga xam ni suñ mën a dellu si ci moom ni ko jéggal ñu dinañ dellu si xanaa tubaab ba ñàkk jom rek waaye kon dañuy dellu si ni ko jéggal ma waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin ba nga xam ne moom amelul kenn xaar ma yàlla jéggal na ñëpp
afawtu anil a'daai turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala weeru koor wi ñu jublu si yal nañu defal kartan akuk man ak yéene yi ñu ci am suñu borom mottali ñu ko bañ am ci lu kawe suñu njort ñu man koo woor ci jàmm ba mu jeex te it yool bañ ci am suñu borom subhanahu wa taala yàlla bu mu ñu ko xañ ba yal nañu ca mayaale loo xam ne sax nag séentuwuñ ko woon bi jaayi Seydina Muhammad wa bi yumni shahri Ramadan barke Cheikh Al Khadim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. ngir di am suñu vidéo saa yu ne abonné fii te activé cloche bi yëpp yem.